جزاك يا قل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك أولاك جزاك يا قل أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ëttu waxtaane borom Touba seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen di ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan sama borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi alxalifatul am te tariqati muridiya Cheikh Seydil Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan yàlla na sama borom guddal aw fanam te wér la cëram ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mbooleem kilifa yu baax yi nekk ci jataay wii wala ci daara ji di ëttu waxtaane borom Touba ñu koy toj ci loxol jëwriñ ji Cheikh Salif Fall mu tegal ñu ko ci mbooleem jëwriñ yëpp ak mbooleem soxna yi nga xam ñoo nekk ci daara ji di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaate yéen ba tey ci niñ ko baaxoo def ci alxames ju nekk ci ñëw ci kenn ci mag ñi nga xam ñoo ànd na ku baax ki ngir fas yéene fàttalente ay jaar-jaaram wala ay meloom wala ay jikkoom ngir ñu mën cee jariñoo ndax ñoom seeni jëf yëpp day tegtal jëfi murit saadix muy mag ñi ànd na ku baax yëpp tey nag ñu fas yéene indiwaat maneen mag ñoo xam ni ku ne xam na ko ci yoonu murit ku ne boo ko déggee di nga xam ni kii jàmbaar la woon ngi daan liggéeyal sëriñ bi ñu koy wax Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wala am ñu ko gën a xam ne Cheikh Ibrahima Sarr Jazaaka ngir jëfam yu mat ngir jëfam yu tedd yooyu nga xam ni làmboo woon na ko ci yoonu murit ba tax murit yëpp war cee gëstu ngir xam ay mbiram ngir mën a jariñoo ci moom Cheikh Ibrahima Sarr mu nekk jëmm joo xam ni itam dundam gépp daf koo def ci liggéeyal ku baax ki dundam gépp daf koo jeexal ci nekk ab taalibe dundam gépp daf koo jeexal ci bëgg yaakaaram jooju sëriñam boobu mi Cheikh Ahmadou Bamba waaye dundam gépp daf ko jeexal ci woye ndigal ya dundam gépp itam mu jeexal ko ci maytu tere yi nga xam ne ku baax ki daan na ko tere tax na mu bokk ci ñi nga xam ni fu ñu tuddee yoonu murit faaw sam xel day dem ci moom fu ñu tuddee taarixu yoonu murit faaw danga ko cay mën a boole ndax jëfam juree jooju nga xam ni jëf na ko ci kër Serigne Touba te du fa mas a fay Cheikh Ibrahima Sarr nekk jëmm joo xam ni itam ay jëfam yu mag yu matale moo tax am ñu koy woowee Cheikh Ibrahima Sarr Jazaaka ndax loolu tawfeex la ci moom am ñeneen nit ñu koy woowee Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ te yooyu yëpp dañ ko leeral ndax yooyu yëpp ay mbiri ngëneel la yoo xam ne làmboo na ko nga xam ni ay ngëneel la moom Cheikh Ibrahima Sarr ñu mën caa lim lettre bu rëy boobu nga xam ne ku baax ki bindal na ko ci di ko sant ci di ko ndokkeel ndax li ko waral mooy yónni boobu nga xam ne yónni woon na ko ci fële ci Saalum te bam ñëwee mu tàggan ko sëñ bi wayen ko way yooyu nga xam ni siiw na mu jazaaka yaa xayra jazaaka yaa xilli Ibrahima boobu noonu nga xam ne boobu li ko waral lan nañu ku baax ki dafa aman benn soxla bu mu doon yónnilu bu mu doon doxlu ci fu ñuy wax Saalum waaye yónneen boobu bari na mag ñoom ko waxan ñu ngàntal dem ba waaye ba mu àggee ci ki ñuy wax Cheikh Ibrahima Sarr moom daf koo def comme ni ko sëriñ bi bëggee te ni ko sëriñ bi bëggee woon mooy yónneen la boo xam ni da ngay jukkee Mbàkke Kajoor dem ci dëkk bu ñuy wax Jéenjul na nga xam ni moom mi ngi nekkan ci Saalum ci département Nioro ngir am soxla boo xam di nga ko fa doxali ku baax ki yónneen ba nag mooy sëriñ bi dafa jëlan kooku ñuy wax soxna Ja Ture ngir bëgg ko yóbbul ca Saalum ci ku ñuy wax sëriñ Mbàkke soxna ngir mu dëkkoo ko bim ko yónnee mag ñu bari ndax ku ne xam na sore gi nga xam ni Kajoor ak Saalum sore nañ ko jamono jooju waaye teewul Cheikh Ibrahima Sarr def na ko comme ni ko sëriñ bi bëgg mooy teg na ko ci waruwaay googu ku baax ki tegloo woon teg na ko ci warukaay boobu nga xam ne moom la ku baax ki tegloo woon yóbbu ko ba mu àgg fu mu nekk fa yóbbu ko ba mu àgg fi ko sëriñ bëggee ca Saalum jébbal ko kilifa gu baax googu di sëriñ Mbàkke soxna moom la jox ko te li ci gën a yéeme mooy nee ñu bi mu dem li muy sori dafa wommat fas yu ba mu àgg Saalum waaye bi mu bis tamit daf ka wommat ba keroog fas yu di agsiwaat fii mu nekk muy Mbàkke Kajoor kon loolu tawfeex la gu rëy goo xam ni Cheikh Ibrahima Sarr làmbo na ko
wala defal na ko ku baax ki moo tax ku baax ki bi mu ñëwee ku ne xam na ni moom kenn baaxu ko muy tag kenn waaye keroog bindal na ko ay bayit ndokkel ko ci jëf jooj nga xam ne defal na ko te ñu bëri bañalan nga ko wala ñu bëri gàntalan ngir dem nga te Cheikh Ibrahima Sarr deman dem gu réy googu te boole ko pastif boole ko pas-pas dem ku ne xam na ni mu sorente waaye teewul la ko dox dem dox ko ñëwaat moo tax sëriñ bi waxan ko bayt yu siiw yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy lettre boobu ñetti bayt yooyu te bayt yooyu mooy jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daaray ci awlaaka faalam bi annaka indi zuridan abadan wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan mu mazaayaaka sëriñ bi mi ngi xamal Cheikh Ibrahima moomu di ko tagg di ko ndokkeel ni ko yow sama xarit bii di Ibrahima jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daaray kawlaaka ni ko yal na la yàlla fay yow Ibrahima ci gën gaa fay rafet ci fay ga waaye ci àdduna ak alaaxira yëpp yàlla na ko yàlla defal ndax yóneen bu rëy ba mu ko doxalan mu koy xamal ni ko xamal ni bis ni ki tey faalam bi annaka indi zuridan abadan xamal ni daal bis ni ki tey am nga ngërëm am nga sama ngërëm ngërëm goo xam nag day sax ba faw ndax ngërëm nit mën na koo am bam yàgg ngërëm ga deñ wala ngërëm ga deñ waaye moom nee na ko abadan moom ngërëm gi ma la gërëm day sax wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka te ngërëm googu nag moom sopptane wala fii ci àdduna ak ci àllaaxira kon sëriñ mi gërëm na ko fii ci àdduna gërëm na ko fële ci àllaaxira ma koy wax ba tey naan ko fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan mu mazaayaak mi ngi koy dénk naan ko na nga sax ci ak dëggu aku sellal waaye aku farlu ci jaamu yàlla waaye loolu lépp nag ñett yooyu boo ci saxee dee ko def ci lu nëbb ak lu feeñ boo ko defee daal xamal ni may yëpp di nga am may yëpp maanaam di nga am ay may yu bëree bëri yow Cheikh Ibrahima kon sëriñ bi fii da ko cee ñaanal da ko cee séeréer ak ngërëm waaye da ko cee dénk ñett yëpp la sëriñ bi boole ci ñetti béykat kon Cheikh Ibrahima Sarr kon taalibi la woon boo xam ne dundam gépp kon da koo def ci liggéeyal sëriñ bi dundam gépp ndax gis nga yónneen bu sori boobu mu doxal sëriñ bi waaye itam gis nga lii mu defalaat sëriñ bi mooy sëriñ bi bëgg ko wuy li mu dem wuyul ko ndax damay wax ni yónnee àllaaxira jafe na lool waaye wut am ku la wuy li moom moo gën a jafe li yónnee bi jafe-jafe gis ku la wuy li moo gën a jafe te Cheikh Ibrahima Sarr moom la defal ku baax ki ci atum 1918 fële ca njaareem ñu indi ko ci dëkk bu sell bi kon Cheikh Ibrahima Sarr ñu mën a lim ni jàmbaar la joo xam ni itam ak xam-xam bi nga xam ni làmboo woon na ko laataa muy ñëw ci yoonu murit wala it bi mu ñëwee ci yoonu murit xam-xam bu yéeme la ndax Cheikh Ibrahima Sarr buñ fàttaliku ni ba mu feeñee jamono ci dëkk boobu ñu wax Mérina Sarr Njaañ waajuram mu ñuy wax Serigne Malick Sarr moo ko dalal am jàng mu jàng fa moom ba xam lu bëree bëri ci wàllum njàng ba mokkal alxuraan ba bind ba sax mujj am daara ci côté yooyu dafa jàngale waaye li nga xamante ni xam-xam ñor na ko wër xam-xam ñor na ko lool moom Cheikh Ibrahima Sarr tax na daan na wër xam-xam daan na wut itam koo xam daf koy mën a yeggal ci yàlla mel ni ci lay wëree ba àgg fu ñuy wax Jolof ci dëkk ku ñuy wax Serigne Mor Lamine Ndiaye ca Jolof fa la demoon ndax kooku dafa nekkan kilifa gu mag goo xam ne nit ñi daan na fa dem daan ko ziyaare ji ndax nitu yàlla kim doon ngir bëgg mu leen di yeggal ci yàlla waaye nee na Cheikh Ibrahima Sarr nekk na fa ab diir te la ko jiitu moom gise woon na sax ak Cheikh Ibrahima sëñ Adama Gueye mi nga xam ne seen dëkk yi sorentuwul ba ñu waxtaan ci mbiri ku baax ki waaye Cheikh Ibrahima Sarr bi ñu demee ci Serigne Lamine Ndiaye moomu ci Jolof nekk fa ab diir Serigne pour ngir Serigne Lamine Ndiaye àggale ko ab diir nag ku baax ki Cheikh Amadou Khadim dafa ñëwoon ci dëkk boobu ñuy wax Jolof di fa seet ku ñuy wax Serigne Mor Lamine Ndiaye mii nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye nekkoon waaye nañ keroog Cheikh Ibrahima Sarr ma nga fa woon ba ko ku baax ki di ñëw waaye Serigne bii ñuy wax Serigne Mor Lamine Ndiaye mi ngi daal leen ku baax ki ci tookooru ñambi bi nga xam ne moo nekkoon foofu ci wetu këram gi wala ci wetu dëkkam bi fa la dalal Serigne bi ñuy waxtaan waaye Cheikh Ibrahima Sarr mel ni ak leer daf ka dugg tax na muy topp tànk yi ba àgg foofu ba xaw leen a jige waaye agsiwul woon waaye Serigne bi mi ngi wax ak ku baax ki mi ngi wax ak Serigne Mor Lamine Ndiaye mii di waxtaan ak moom ba mu yàgg Serigne bi mel ni dafa yokk kàddu gi di wax ci kaw bi ko Serigne Mor Lamine Ndiaye ne
Mbàkke fii maa ngi yow doo nga fi nekk nan ngaa wax ndànk sëriñ bi ne ko am na ñeneen ñu ngi dégg taw dañoo war a jariñu boobu sëriñ bi kon mi ngi junj ne am na keneen ku leen di bàyyi xel ci ginnaaw bi nag ci la sëriñ Ibrahima Sarr ñëw fekk foofu ko baax ki daal di jébbalu kon Cheikh Ibrahima Sarr ak jébbalam kon ci ko baax ki noonu la jaare ndax dafa nekkoon borom xam-xam di wër ngir ku ko mën a yeggal ci yàlla ndax waajuram woowu kat ku ne xam ne muqaddam mu mag la ci yoonu Tijaan waaye teewul dafa doon wër na ku ko àggale ci yoonu yàlla waaye mi ngi daje ku baax ki foofu ci Jolof jébbalu kon mën nañoo wax ni Cheikh Ibrahima Sarr bokkul ci ñi jébbaloo Mbàkke Kajoor waaye mi ngi jébbaloo Jolof teewul nag ànd naag sëriñ bi ñëw nekk Mbàkke Kajoor ak yeneen dëkk yi nga xam ne ku baax ki sanc na ko kon Cheikh Ibrahima Sarr kon ak wëram di wut lu baax ci la daje ak ku baax ki ci dëkk bu sell boobu muy ci foofu noonu ci Jolof fi la jébbaloo nekk ak sëriñ bi waaye nekk ci sëriñ bi nekk noo xam ni itam ku ne xam na ni moom léppam sëriñ bi la jox sëriñ bi lépp jébbal ko léppam ànd ak moom fu mu mënti nekk ak fu mu mënti jëm ci dëkk bu Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawal Daaru Salaam ba Touba. kon wëram googu mu doon wër lu baax ci la ko suñu borom dajale nag ak ku baax kii Cheikh Ahmadou Bamba moo tax ñuy wax ni sa rencontre avec Cheikh Ahmadou Bamba au cours de ses tournées il a rencontré l'un des chevaliers de l'aspiration et de l'engagement dans la voie de Dieu, aussi assoiffé que lui la vérité divine, égaré dans les immenses déserts de leur amour céleste nommé Cheikh Adama Gueye. Ce dernier cherchait le même objet perdu, courant derrière ce guide spirituel, ce pôle des univers. La providence les a conduits tous les deux à Cheikh Ahmadou Bamba, qui avait déjà lancé son appel et porté la connaissance de son entourage sa nouvelle mission, qui connaissait à revivre la religion, à purifier les âmes et les réformer la société. Cheikh Ibrahima n'a ménagé depuis cette rencontre aucun effort dans l'exécution de toutes les instructions de son maître et le respect de ses interdits. Il œuvrait constamment à obtenir sa satisfaction. Il a donné l'exemple de fidélité, de dévouement et sa sacrifié. xam ni noonu la gisee ak Cheikh Adama Gueye waxtaan ak moom ba mu jaaree ci sëñ Mor Lamine Ndiaye ba mën a ba jébal ci ku baax ki nga xam ne nag bi mu jébaloo ko ci ku baax ki ba ñëw Mbàkke Kajoor nekkan ci ñi nga xam ni dañ doon jàppale ku baax ki ci liggéey bi lool moom Cheikh Ibrahima Sarr ndax dafa nekkoon borom xam-xam moom Cheikh Ibrahima Sarr nekkan koo xam ne ku nangul ku baax ki la ndax yónni na boobu ñuy wax mi ngi amee ci Mbàkke Kajoor te kon moom bokkul ci ñu jébaloo Mbàkke Kajoor waaye yu ñëwee Mbàkke Kajoor def na fa loo xam ni ku ne xam na ko ndax en fidèle compagnon Cheikh Ibrahima Sarr a suivi son guide dans tous ses déplacements de Mbàkke Kajoor à Touba kon diggante Mbàkke Kajoor ak dëkk yi fa jaar muy Mbàkke Bawal Daaru Salaam ba Touba kon Cheikh Ibrahima Sarr dafa ànd ak sëriñ bi fu sëriñ bi jëm mu mën a ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi di fa nekk ak moom ba ci biñ demee ba nga xam moo nekk ci dëkk bu sell bii di Touba ku ne xam na ni sëriñ bi dafa jëlan taalibe yi daal di leen séddale ay daara yi daal di ko séddale ay daara ku ne xam na ni ñeent daara yi benn bi Cheikh Ibrahima Fall la ko yoroon bokk na ci tam ci yenn daara yi nga xam yoroon na ko moom Cheikh Ibrahima Sarr ak yeneen daara yi ni ko sëriñ bi séddalee am na daara tarbiya boo xam moom Cheikh Ibrahima Sarr nii moo ko yoroon ba bëri na mag ñoo xam ni ci moom lañ jaare di tarbiya wu kon moom bi mu àndeek sëriñ bi ba nekk ci dëkk bu sell bi Touba sëriñ bi daf ko xaajandaal jox ko ci benn ngir xam ak pastéefam waaye ngir xam ak njàmbaaram xamit ak bëgg-bëggam ci lu baax tax na sëriñ bi joxoon ko daara mu nekk fa moom Cheikh Ibrahima Sarr nekkan fay dafa yar dafa xam ne di liggéey di def loo xam ni ñëpp xam nañ ni Cheikh Ibrahima Sarr bokk na ci ñi nga xam ni yoonu murit mënu leen a fàtte ndax jëf ju rëy jooju nga xam jëfal na ko ku baax ci dëkk boobu di Touba ci dëkk bu sell bi di Touba xam ne Cheikh Ibrahima noonu la nekkee ci dëkk boobu di yar comme ni ko ci sëriñ bi bàyyee ba keroog muy am ngërëmam ci atum 1891 waaye teewul bi nga xamante ni ku baax ki mi ngi waaj ngir dem tukkeem bu rëy boobu ci 1895 ci tukkib géej gi mi ngi fekkan Cheikh Ibrahima Sarr mu am na ngërëmam ba
delluwaat ci dëkk cosaan boobu muy Njaañ te na ci wetu Thiès ngir defa yar ak defa tarbiya bi nga xamante ni tamit sëriñ bi ñibbisi na 1902 def na ko comme ni ko mag ñi def dem ziyaara ji yeesalaat ak njéggalam ak taalibeem mbokk yeesalaat ak njaayanteem comme ni ko mag ñëpp defee moom Cheikh Ibrahima Sarr waaye tamit taxul moom it mu yem foofu ndax taxawoon woon naa ku baax ki lool ba gànnaar bi fi sëriñ tamaatee ci bi ko tubaab bi ko mbaaxaan ruuxal ak tubaab bi moom sëriñ bi Cheikh Ibrahima Sarr demoon na fa ngir ziyaara ji sëriñ bi am na dem na fa ñaari yoon bi ci njëkk dafa demoon ngir ziyaara ji ko ziyaare boppam ngir bëgg koo barkeel jëmmam waaye ñaareel bi moom mag mu ñuy wax sëñ Sidi Maxtaar moo bëggan soxla woon ab junni ñu wala ko ci gànnaar googu yëpp amuñu ko sëriñ bi bindan lettre yónnee ngir wax ñetti ñu dajaleel ko addiya sëñ Mandumbe Cheikh Ibra ak Cheikh Ibra Sarr nga xam ñoom ñett ñoo dajale woon addiya jooju ngir naar boobu mën koo am waaye keroog lettre ba ko baax ki def ciy bind ni bu ngeen ko amee mu mënta ñàkk yéen ñett ñëpp na ngeen ñëw bu ngeen koy andi bu fekkee jot gi may leen ko bu leen ko mayul tamit yéen ñett na ci kenn andi lettre bi waaye keroog ba ñuy dem ñoom ñett ñoo àndoon yóbbuwaat lettre bi nga xam ne ku baax ki bind na ko ak àddee jooju di junni bi ngir ku baax ki fas yéene ko jox naar bi ñu wax Cheikh Sidi Maxtaar bi nga xam moo itteewoo woon junni boobu nga xam ni keroog bi ñu demee nee ñu ku baax ki jox na leen fa ab xéewul maanaam ak reer waaye moom Cheikh Ibra daa mel tuuti la ca barkeelu Cheikh Ibra Sarr sëriñ bi ni ko yow xam nañ ni doo ci barkeelu benn ndax yow lekk gu fanaan mënu caa barkeelu ci la sëriñ bi génnee ak këll jox ko ni ko barkeelu ci mu barkeelu ci mënu ko këll wii kat xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko jox ngir nga xéwloo ko kon gis nga googu tawfeex nga xam Cheikh Ibra Sarr am na xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmi boppam jox ko ak ñoom muñ barkeeloo mooy këll googu nga xam ni ci la sëriñ bi defoon xéewal ga jox ko moom mu barkeeloo ko moom Cheikh Ibrahima Sarr kon tawfeex nga gu rëy goo xam ni Cheikh Ibrahima Sarr am na ko te loolu mi ngi ko amee ci ziyaar bi ziyaar yoon gànnaar ko baax ki ngir yóbbul ko addiya jooju nga xam moom la ko baax ki itteewoo woon tam ànd ak sëñ Mandumbe ak ànd ak Baabul Muridiin Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni ab toppam sëriñ bi ba tey mën nañ caa lim bi ko baax ki nekkee ci Ceyeen Jolof moom dem na fa daan ko ziyaar ji daan ko jox addiya ak bi sëriñ bi nekkee ci dëkk bu sell boobu di njaareem fa la nekk ba keroog muy génn jamono ci atum 1918 kon ñu mën a wax ni Cheikh Ibra Sarr jëmm la joo xam ni dundam gépp li ma la wax léegi daf koo def ci diggam ak sëriñ bi dundam gépp daf koo jeexal ci bëgg sëriñ bi dundam gépp daf koo jeexal ci liggéeyal sëriñ bi kon moom ak dundam ak dëddu àddunaam yëpp ci sëriñ bi la ko def ci ginnaaw bam jébbuloo moom ca Jolof topp na ko fu mu mënti dem ba ci njaareem te lépp ci liggéeyal ko la nekkoon moom Cheikh Ibra Sarr moo tax muy wax naan sa position auprès du Cheikh Ibra Sarr était devenu grâce à ses vertus l'un des hommes de confiance du Cheikh. Il faisait partie de ceux à qui le Cheikh avait confié lors de son exil au Gabon l'encadrement et l'éducation de ses disciples mourides. Comme la confirme de la grande historienne Serigne Moussa Ka, ses disciples se distinguent par leur détermination, leur esprit de sacrifice et leur dévouement. Aucun défi, quelle que soit sa nature, n'a pu résister devant leur résolution. La preuve étant cette importante réalisation, le creusement du puits béni Aïnou Rahmati à Touba, dans des conditions d'autant plus difficiles que ce lieu était encore une forêt vierge. C'est à propos de ces puits bénis que le Cheikh a fait cette prière. nga xam ne liggéey bu rëy bi nga xam ne defal na ko Serigne Touba ba tey moom Cheikh Ibrahima Sarr ñu mën caa lim teenub Aynu Rahmatu boobu nga xam ni ku nekk yaa ngi am yéene ngir di ca barkeelu te loolu Serigne bi mi ngi ko gasloo woon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mii mooy Aynu Rahmatu bi nga xam ni moom la ku ñëw Touba di barkeeloo mi ngi ñëw moom Cheikh Ibrahima Sarr moo ko gas ci ndigalu Serigne bi kon loolu tawfeex la goo xam ne amaan na nga xam ne ba tey nit ñaa ngi koy barkeelu kon loolu xéewal la goo xam ni Serigne bi moo ko defloo woon wala moo ko liggéey la woon jëmmam ju màgg jooju muy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wala ñu naan Cheikh Ibrahima Sarr Jazaaka loolu mi nga amee woon
ci ndimbalam ndax loolu sëriñ bi moo ko liggéeyloo kon loolu day leeral yitte yi may wax ni Cheikh Ibra Sarr liggéeyam bépp daf ko jotam gépp daf koo jëlan jox sëriñ bi amul lenn loo xam ne mi ngi ko doon def te du nekk loo xam ni ci yoonu sëriñ bi lay doon kon moom réalisation yu rëy yooyu yëpp moom bokk na ci tawfiixam yi nga xam ne defal na ko sëriñ bi moom Cheikh Ibra Sarr ndax teen boobu ñu wax Aynu Rahma nga xam ni ku ne xam ne ñaan gi ci sëriñ bi ñaan ku ne xam ne itam itte gi ko sëriñ bi jox bu rëy boobu nga xam ne defal na ko sëriñ bi ci teen bu rëy boobu nga xam ne gas na ko nga xam dañ cey dégg rek jàmbaaru Cheikh Ibra Sarr ndax wa kaana muriduna allazina dammahum cheikh taxta liwaa cheikh Ibrahim yatamayizuna bi xurmihi lqawa fi xidmatihi lam yafaqu amaama ay taxaddam mahma balagat wa ablaga shahada ala zalika ijtizaarihim kabir fi xaqri lbiri lmubarak aynu rahma fi Tuuba fi zuruf man asaba zuruf wa ashaddaha harjan baid xusur cheikh ala albuqat almubaraka wa hiya lam tazal gaayatan azaran wa fi hada albir yaqulu cheikh alxadim mubtahilan dama faad sharib minha ila afdal lazina faazu bil ilah nga xam ni loolu ma ci junju aynu rahma boobu nga xam ni Cheikh Ibra Sarr moo ko bënn ci ndigalu sëriñ bi nga xam ni da nga koy tëkkaleeg ndoxum sam-sam boobu nga xam ni biiru sam-sam boobu nga xam ni Seydina Ibrahim doomam ja moo ko bët muy Ismaïl te ñëpp la ci barkeeloo kon loolu tawfeex la boo xam ni itam Cheikh Ibra Sarr suñu borom jagleel na ko mu liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkk bu sell bi Touba muy liggéey boo xam ne kenn du ko fàtte ndax du liggéey la boo xam ne du fay nga xam ne li jëf ci rëy mu liggéeyal ko baax ki loolu teewul am na dëkk yoo xam ne sancan na ko ngir di fa liggéeyal ko baax ki ci taalibe yi di yar ak a jàngale ndax moom borom xam-xam bu mag la woon boo xam ne dafa jóge woon ci dëkk yooyu ñëw ngir jébbul waaye bi amee ngërëm dafa delluwaat ngir dem defaraat leen nga xam ne Cheikh Ibrahima mën na lim ay dëkk yoo xam ne sanc na ko wala yoo xam ne gor na ko ngir dafa liggéey di yóbbul sëriñ bi waaye dafa jaamu yàlla ñu mën caa limee caar mën caa lim Teneful ci ay dëkkam la bokk Teneful ci dëkk yi nga xam ne Cheikh Ibra Sarr moo ko sanc ngir dafa jàngale waaye ngir dafa yar dafa barkeelu ndax Cheikh Ibra Sarr a créé de nombreux villages destinés à l'éducation et au travail maanaam dëkk yooyu mu sancoon ñaar rek ko tax a jóg mooy liggéey ak jàngale parmi ces villages on peut citer Thiar Diomoy et Teneful dëkk yooyu mën nañ caa lim ñaar dëkk yi muy Teneful ak Thiar boobu ma wax nga xam ni kon Cheikh Ibra Sarr dundam gépp da koo def ci liggéeyal ku baax ki ndax yooyu ñu mën a limal yëpp moom ay taxawaay ñoo xam moo ko nga xam ni yaatoom googu ak bëggal lu baax tax na noonu la nekkee wóllëre ak mag ñi nga xam ñoo ànd ak sëriñ bi xam mën ngaa lim mag ñu bëri ñoo xam ni bind nañ ay bind jëmee ko ci moom ngir jëfam juree jooj moom Cheikh Ibrahima Sarr nga xam dafa wóllëre woon ak ñoom nga xam ni mag ñi mu wóllërente ci kër sëriñ bi mën nga caa lim sëriñ Mamour Diarra magi mag sëriñ Mandumbe nekkoon na itam soppeem xaritam Cheikh Ibra Fall men bu baax mi xam ne moom ci ay xaritam ci ay wóllëre la bokkoon sëriñ Ndax Abdourahmane Lo ba ci sëñ Siri Lo sànn Alaaji Mbàkke bu so bokkoon na ca sëñ Mujjo Paxa sëñ Daaru Asan sëñ Mouhamed Lamine Gueye Firdawsi Cheikh Issa Diène Cheikh Massamba nga xam ne moom Cheikh Massamba sax am na way yu mu ko way ba ci sëñ Mansour Diaw Paxa way na ko sëriñ Mor Kéré nga xam mag ñi ñëpp am na ci ñenn ñoo xam ne bind nañ ay bayt jëme ko ci moom ñu mën cee lim yéen rek xam ne bu ñuy lim bayt yi nga xam ni Cheikh Massamba Mbacke bu baax ma way na ko moom Cheikh Ibrahima Sarr ngir jëfam ju réy ji nga xam ne làmboo na ko ngir nekk gi mu nekkoon kenn ci yoonu murit nga xam ni Cheikh Massamba dafa wax ni Ibrahima al-Fard xad abdal ajibat min al manaqibi xayraati xaribat amal muridina min judin wa min karamin abuhum bal imam bil atwaaf humamahum fi nada aw faahum abadan azkaahum xasiban min zil xalawaat ma wal munaqib bi itlaaq fi abad muqaddimal jays fi alal anayat fii dafay wax ci waxi Cheikh Ibra Sarr di ko ber ngir jikko yu tedd yim làmboo ci ak tabe ci tedd nga
maanaam ñi tabe ñi tedd ñëpp nee na Cheikh Ibra Sarr mën naa nekk seen baay ci tabe maanaam da ko melol ay melo yoo xam ni sëñ Massamba wax na ko Cheikh Ibra Sarr ñu mën a lim ba tey ci wax joo xam ni ay kilifa wax nañ ko ci moom nga xam ni ci ñu ko bind mën nga cee lim ba tey Cheikh Ahmadou Diaw Paxa baytam bi si boobu mooy li Ibrahima fadlun la li ahli as charwaahu ngëneel li ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ daal gisuñu ko ci nit gisuñu ko ci kenn tedd nga la jum wax ci Cheikh Ibra Sarr am mën na wax ci xasdaam googu ba tey mu ni wa fi hadi qasidati shahada qawiyin ala anna Cheikh Ibrahim kaana tawilul baax fi lulumi sharia xaysu yaqul nee na xam-xamu Cheikh Ibra Sarr ba tey daf ko xamal foofu moom sëñ Mansour Diaw ci sa Ahmad Diaw ci xasdaam yi nga xam bind na ko di fesal ni Cheikh Ibra Sarr bëree woon xam-xam yaatu lool géejal lool ci xeeti xam-xam yu wuute yëpp moom Cheikh Ibra Sarr ci ñu ko bind ba tey mën nga cee jël naaru Mortani bi wax bi ñuy wax Cheikh Sadiat fii madaxihi muy wax ni fata xaaza faxran bi siyaadati wa tuqa kariman ala xiinil kiraami qalil ala kamelte fiika siyaadati wa tuqa wa odd xisaal xeyr fiika tawil maanaam fii mi ngi lim mi ngi puukare woo maanaam tedd nga nga xam ni ca ak ragal yàlla nga xam ni Cheikh Ibra Sarr làmboon na ko tedd nga gim làmboo woon ci bépp jamono boo xam ne ñëw na moom Cheikh Ibra Sarr moom naar bi mi ngi koy xamle foofu ci mbind mii nga xam ni mbind mu siiw la mu bind ko Cheikh Ibra Sarr kon Cheikh Ibra Sarr jazaaka kon ñu mën a lim ni jëmm la ju tedd joo xam ni mag ñi kenn ku nekk wax na ci ñoom wax nañ ci yu bëree ba dañ ko cee lim rek yi ndax jëf juree ji nga xam ni làmboo na ko matal na ko ngir nekk gi mu nekkan liggéeykatu sëriñ bi jox ko léppam dundam ak dem ak yëpp mu def ko ci liggéeyal ku baax ki ba tax mag ñi ma tudd ñëpp nekk ay ponkal ci waa kër sëriñ bi waaye teewul kenn ku nekk am nga wóllëre am nga loo seq ak moom ba ñenn ñi tuddee koy doom ñenn ñi mu tudde leen ngir kóllëre googu nga xam seq nañ ko ci kër sëriñ bi kon Cheikh Ibra Sarr ci tënk mu nekkan jëmm ju mat jëmm ju tedd ci yoonu murit bu màgg boo xam ni bu ñu laajee kan mooy Cheikh Ibra Sarr mën nañ ni mi ngi feeñ jamono ci atum 1850 jàpp 1851 ci dëkk bu sell boobu ñuy wax Médina Sarr Njaañ nekk ci région Thiès nekk département Tivaouane moom Cheikh Ibra Sarr waajuram mu góor mi ngi tudd Sëriñ Maam Malick Sarr waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Mati Jabel Diop ñoom ñoo meññ ko tedd ci di Cheikh Ibrahima Sarr foofu la bàyyi ko ci dëkk yooyu moom Cheikh Ibrahima Sarr nga xam ni itam buñ ñu laajee moom Cheikh Ibrahima Sarr kan moo ko dalal jàng mën nañ ni waajuram bu baax wi muy wax Serigne Malick Sarr moo ko dalal am jàng ci dëkkam boobu muy wax mu nekk ba mu mokkal fa alxuraan ba bind ba nekk borom xam-xam bu mag a mag ci yoonu murit wala ci àdduna ndax sa naissance et son milieu familial Serigne Ibra Sarr est né au village de Njaañ dans la région de Louga vers 1276 Lésir 1850. Il a grandi auprès de son père Serigne Malick Sarr qui était un grand mukhaddam de la confrérie Tidiane reconnu de ses connaissances et de sa piété kon mi ngi feeñ jamono foofu ci région Louga ci dëkk ba ñu wax Médina Sarr Njaañ ci waajur yu baax yooyu ma lim muy Serigne Maam Malick Sarr ak soxna Maam Faati Jabel Diop moo nekkoon ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko meññoon Cheikh Ibra Sarr mu dalee am njàng ci waajuram yu baax yooyu ci waajuram bu baax boobu muy Serigne Maam Malick Sarr ba mu fa jógee di yokk xam-xam di ko wëri ba keroog muy àgg ci Serigne Mor Lamine Ndiaye ci Jolof ngir wut ko yeggale ci yàlla mu daje fa ku baax ki ba jébbalu ca moom foofu di ànd ak ku baax ki ci dëkk yi ku baax ki daan sanc wala fi ñu daan nekk moo xam Mbàkke Kajoor Daaru Salaam Touba wala amee ngërëmam ci atum 91 teewul daan na nekk ak sëriñ bi léeg-léeg di dem di fi sëriñ bi bëgg fi sëriñ bi féete mu fay dem di ko ziyaara ji te fa joxe addiya ba keroog sëriñ bi di jóge ci dem ci géej gi 1895 sëriñ bi jógee ci géej gi 1895 ñu jógee fa moom it ñëw na ziyaare ko 1902 gànnaar dem na fa ñaari dem fekk fa ku baax ki daan na joxe addiya daan ko yóbbu gànnaar nekkan wala réew ñu bëree bëri ci yoonu murit
waaye teewul tamit Thiène Djolof daan na fa dem di joxe addiya ba bi muy fi mu mujj a sanc ci këram googu di njaareem ci atum 1918 fa la fa bàyyikoo ba mu fi bàyyikoo nag ci atum 1918 kilifa gu baax gi di Alaaji Mbàkke Buso moo ko taxaw ci ndigalal sëriñ bi ñu yóbbu ko ci dëkk bu sell bee ci dëkk bu sell bii di Touba fi leen ko waajale jébal ko boroomam ci ndigalal ku baax gi kon daal ci tënk sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi ngi noonu nekkan mag mu baax ci yoonu murit mag mu tedd mag moo xam jafe gépp da ko jëfal sëriñ bi ci bëgg-bëggam di bàyyi ay tereem kon ñu ngi jéglu baax ci gàttaay bi yi tey jamono rek waaye ñu koy tubb bu baax a baax xam ni kon mag moom la indi woon tey muy Cheikh Ibrahima Sarr tey ñu nekk ci 18 mars 2021 di ñaan ngëneel ak tawfeex sëñ bi yëpp daje ci waa atu doxtaay ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teelu suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah